di wax ne waxaat ci ki nga xam ne moo daaneel muy at docteur Serigne loolu lu rëy la ci ñun bu ñu sañoon sax duñ ci teg benn baat ndax lim fi wax doy na sëkk waaye nag dañuy wax ne waxi borom xam-xam ak wax li ñuy dund bokkuñu kon kiy wax ci li ñuy dund rek lay wax waaye waxi borom xam-xam ak li ko suñu borom subhanahu wa taala tërale defe naa lim ci wax doy na sëkk ñuy laal rek ci benn point boo xam dama koy dénk sama bopp di ko dénk mbooleem soxna yi ak borom kër yi muy dafa am li ñuy dund comme ni ko Seyda waxee nga xam ne moo daanee léegi point bu am solo mu jëm ci yar bi ndax nit bu amee éducation de base rek am na lépp waaye bu ko ñàkkee day ñàkk lépp ci dundam ndax boo yaruwul loo mokkal alxuraan kenn du toog di la déglu loo am xam-xam mënoo toog bay def yenn yi ndax ñàkk bi yar kon yàlla nañu yàlla may ab yar waaye lii nag point la boo xam ne ci biir kër gi la nekk ñi di ko dund ñun ñëpp am lu ci ump lool borom kër yi mu gën leen a ump lu tax mooy ñàkk communication yi ci biir kër gi temps bi nga xam ne war nga koo am ak sa borom kër bay communiquer ak moom soxna su nekk tey suñu ko question woon day wax ne lim ci am bariwul ba mu mën a xam li nekk ci njaboot gi xam li ne ci kër gi xam li ne ci jëflante mbokk yi waaye foofu dafa am lu ci jigéen for loo xam ne yoonu borom kër nekku ci muy muñ gi nga xam ne mooy nox bi nga signé woon ak moom ndax bi muy wër dafa romb buntu kër yu bari ne la yow la dama bëgg nga ñëw ñu bokk suñu dund kon yow soo ñëwee ci fameem la teg ci surtout ñiy sëy ci kër yu mag yi comme ni ko Seyda waxe soxna si mën naa xëy teg tànkam ci biir kër gi di dund ak famille borom kër yi nekkuñu fi am na nox yoo xam ne soxna yi dañuy xëy di ko dund ci biir kër gi waaye yooyu dafa nekk li nga xam ne moo leen indi ci biir kër gi dañuy wax ne nox yooyu soxna yi koy bari loo koy nettali sëy bi du neex ndax ñi mu ko feqal ñaari waajuram la lay bàyyee ak i rakkam ñooñu tamit nekk ñoo xam ne ñu bokk ci sëy bi lañ waaye mën nañ cee indi jafe-jafe mën nañ cee indi tamit ak neex goo xam ne wax dëgg yàlla loolu lañ cee séentu moo tax soxna si bu xëyee nekk ci biir kër gi ba yàlla def nag guddi jot mu war a nekk nag ci cëru borom kër gi kon kooku bu fàttalikoo li mu romb ci bëccëg li mu bëgg a liggéey du ko man moo tax bu fekkente ne macha allah bu fekkente ne loola nekk na pour mu nekk ku ko bëgg a composé jox kenn ku nekk ak xam day nekk ku mën a muñ kon muñ moom lu ñu war a indaale la di dox ak moom ci fu ñu mën di nekk même booy xool nit ka sax yaa ngi koy xool la ngay muñ ndax dañ ne nit loo xool ci moom rek gis ko boo xoolee lu baax rek ngay gis boo xoolee safaan ba ngay gis waaye soo ñëwee muy metti nga xëy muy metti ba ngoon borom kër bi ñëw mu dolliwaat ci muy metti kon fan ngay ferloo loolu bokk na ci li nga xam ne jigéen ñi ñu ngi koy dund ci biir néegi sëy yi kon kiy ñëw di la jox sa wàccuwaay bu sañoon dafay fekk koo xam ne daf koy fay ak fierté ndax lu mu métti na mit moom góor gi xëy na génn na am na tamit ay métit yu mu dund ci biti kon kenn ku nekk ci ñun wàccee sa coono ki nga nekkal moom la ñuy dox muy rôle boobu waaye mën nañoo gën a métti la ñun jigéen ñi ndax dañ koy tegante waaye nag bëggoo sa borom kër xam ca dara ndax ki ñëw di boole waajuram wu jigéen ak borom këram kooko wax ja duutu neex soo ko defee koo xam ne day daw àqu waajur doo ci mën a am résultat ndax du ca mën a wax dara waaye ñu nettali ci benn soxna rek ak yaayu borom këram wax dëgg yàlla yaayu borom kër ji xëy na moom moo ko def li nga xam ne du noonu waaye daf koo fekk ci diggi ay moroomam ndax ëtt yu mag la soxna si waxee ko foofa borom kër bi jóg
daa di sëpp ki nga xam ne mooy soxnaam lool ba ñëpp taxaw di ko xool te am na jigéen ñoo xam ne boo leen di wax dara li ñu bëgg mooy nga wéet ak ñoom ak lu ñu tooñ rek nga wéet ak ñoom waaye sëriñ bi dafa wëlbatiku wan ko ne ko yow yaa tooñ sama yaay lool lam ko ca war a wax lépp waaye soxna si daal di jóg sukk ci suufi yaayam ne koy maa ngi lay jéggul ndax yaay suñu yaay yaa ma jural ki nga xam ne wax dëgg yàlla ginnaaw yàlla ak yonentam moo ma tax di sonn te maa ngi sàkku ngërëmam waaye dafa mel ne ci yow lañ koy tibbe doo ko jox ndax loolu mooy li ko gënal loolee sëriñ ba ca la ko fonkee ba léegi kon ba tey mbokki soxna yi dañuy wax ne lum la dee ne yow rek laa bëgg lum la wax ne sama yaay nangam booba ma nga lay nax yaay amul lenn lu ko sut ci kaw suuf kuñ ne dama laa bëgg ba nga raw sama yaay dafa lay nax ya seen yaay duñu ko kafe kon bu ñu bëggee mbir yi neex ci li ma gisee sëy yi nga xam dañoo bokk ak soxna yi muy goro yi ci biir kër gi fexeel ba sa goro nga cay am jàmm bu baax doog a yéeg ci sëriñ bi foofa finaan lay laaj ndaxte dina yomb lool nga am ko ndax ñaar ñu bëggante saa boo xamante ne jële nga ci waajuram mu jigéen mu ñëw mu topp ko nuyu ko mu ne ko ah yow de sa soxna si nangam ak nangam wallahi même bu la mere woon sax mën naa deñ kon tamit ñu ciy boole waajur yi waaye waajur yi tamit na góor ñi di bàyyi xel ci liñ leen di wax ndax nga toogal sa waajur mu ne la sa soxna sii de moom nangam nga daal di jub rek daal di jël loolee mu wax lépp daal di koy jëflante ak soxna si loolu day diis lool mu boole ko ak lim nekkee ci biir kër gi te waxu la ko kon muy dundi nux yoo xam ne dañ koy dund ci côté yi ndaxte sëy yi moom ñëpp ko ëtt boo dem ñëpp a fa nekk waaye ñuy muñ tamit ñun mbokki soxna yi lu baree bari tey bàyyi muy jàll am na benn kilifa gu ne bàyyi muy jàll da ko ragal nañ koy wax lii jàll lum doon waaye boo dul bàyyi muy jàll rek boo nettalee rek day indi yeneen mbir kon nañ leen di muñ ci nux yu mel noonu ginnaaw ñun la ko yàlla séddee waaye nañu góor ñi di recevoir di ñu jox suñu àq di ñu xool di déglu li ñuy wax bu baax di ñu may ci communication bi ndax suñuy xool di féex asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.